dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit ñi mbokki taalibe yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci chaîne bii di Fàttali suñu diine TV nga xam ne diine mooy suñu yitte ñu fas yéene di ko yéen nag ci naafila yi nga xam ne mooy naafilay weeru koor ñu koy jëlee nag ci téeréeb Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu bii nga xam ne moo la tuddee qurratul ayn yi nga xam ne daa lamboo ay njëriñ yu yaatoo yaatu kon naafilay weeru koor yi ñu fas yéene koo ànd ak yéen bis bu set ngeen koy am fii ci chaîne bii di Fàttali suñu diine TV incha allahu rabbi kon ñu dikk ci naafila gi nga xam ne mooy guddi gi njëkk ci weeru koor guddi gu njëkk ci weeru koor Serigne Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu nee na ku ca julli fukki rakaa ba te nekk nga jàng ca fatiha benn yoon teg ca inna anzalnaahu fii laylatil qadr ba saar wa jeex ñaari yoon teg ca itam xul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar wa jeex ñaari yoon waaye itam teg ca qul huwallaahu ahad te mooy lixlaas ba saar wa jeex ñaari yoon sëriñ bi nee na ku ko def incha allahu suñu borom bi dana araamal sa yaram ci sawara waaye itam boo ñaanee suñu borom sa aajo suñu borom dina la ko fajal kon mbokk yi loolu moo nekkoon seen naafila gi njëkk ci weeru koor ñu ngi ñaan yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp te nangul ñu mboolem suñuy jaamu yàlla wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.